membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. doom Mouhamed Ndaw maa ngi lay nuyu lu ñaaw nag moo am Kaffrine lu ñaaw c'est hyper grave suñu monsieur le maire bi Abdoulaye Seydou Sow jël 50 millions di koy may waa ODCAV bien vrai sport nag lu neex la mais jël 50 millions di koy may waa ODCAV pour phase nationale Kaffrine toll situation yi waaw te benn 25 000 rek mënoon a régler problème bii benn 25 millions rek mënoon a régler problème bii nii mu jël 50 millions di koy may c'est hyper grave lii ñaaw na trop depuis 2010 ba léegi lii lay Kaffrine di dund lii lay Kaffrine nooy di dund ñaaw na nag ñaaw affaire ça ngeen kenn du wax ah affaire ça ngeen kenn du wax li métti na yàlla xam na ne li métti na millions yi ñuy jël di ko def si yëfi caaxaan yi ñu dimbale ci askan wi moo ëpp njëriñ Kaffrine va mal lii xoolal borom kër yi lii ñu waxante dëgg ba pare ñu ne kenn du wax dëkk bi li fi nekk ngeen ne kenn du ko wax ah lii dafa métti. non lii kay barki yàlla dafa métti quoi gars di jël ay 50 nanga millions di ko def si yëfi caaxaan yi nit ñi nekk fii di dund lu métti lii xoolal borom bitig bi xoolal lii bitig baa ngi nii sol ndox xale bu ndaw ah non yàlla xam na dëkk bi billaahi métti na quoi métti na trop. Laye Sow. Laye Sow doy na. Laye Sow. maire ñu ne bëgguñ Laye Sow. lii métti na yàlla xam na ko te ba waxee ñu ne la booy dafa soxor opposant la dafa soxoree waa ji mu ngi liggéey d'accord mu ngi liggéey mais fi ne nay jugé ñëpp